gars yi temps yi réseaux sociaux bi neex na non xam nga ay traite rek bu ñuy ànd quoi. Suzanne Camara buñ ko tëjee première nuit prison am Adama Fall dafa ni Suzanne Camara ci guddi gi da doon yuuxu ci prison bi dégg ngeen baat li bi gaa déggul bu waa nee na buggaan ci ay enclos cheval lañ ko tëj ay jaam la non ay traître lañ dañuy weerante seen biir xaw nga maanaam loolu genre ñaawal la yow même loolu su amee sax waroo génn di ko wax amendooy barki alxuraan amendooy xam nga amendooy lu ko metti giga mitin bi ak li ñu collecté 500 millions xam nga mënul tëb rek di jooy ci loolu moo tax daka lay taayale daal di nettali benn histoire benn xale bi mu dajaloon bu am problème mu fourniture ak yooyu da ko inventé c'est pas vrai xam nga mais li ko metti dëgg-dëgg li tax muy jooy mooy xoolal giga mitin bi nu réussir collecté 500 millions loolu la mënul la xol bi mënta muñ xam nga Sonko dina rey nit ci dëkk bi rek baara dolli nee na day jox leçon de morale Ousmane Sonko nankaan waaw wii dox di bonde xam nga waaw ñu koy jay nankaan yàlla bu ndaw yeeg nee na di ko wayal taalaal baadu alay man nag temps booy way boobu li ma ko jullee dama foogoon ni saar la ndeke way la baara dolli neen day jox loxo moral yow Ousmane Sonko moo la gën a jub moo la gën a bëgg diine ki dem ba université jànge alxuraan Ousmane Sonko moo la gën a modeste fuuf maye salaire u député ak salaire u maire am laalu ko fan yii laa dégg El Malick am na fu ñu ko invité mu ni salaire u primature Ousmane Sonko du ko jël contrairement ak yow baara dolli da nga taxaw rangale say oto vidéo baa ngi fi naan bon bii 4x4 bi maa ngi am nangam bii JVG bii moo mujj a génn bii yow Ousmane Sonko yow bu nekkoon l'homme le plus riche du monde sax acte boobu du ko def toog di wane Ousmane Sonko la gën a modeste fuuf ngay da nga koy jox ay leçon de morale mais lii lépp nag mooy da ngeen amatul pexe fi ne da ngeen waaru da ngeen jommi da ngeen nekk dans l'impasse xam nga xamatu leen nu leen di def fi mu toll nii Ousmane yërëmal ñi non ay nit dinañ dee fii balaa 17 novembre ma campagne bi commencé. sarab lii